alla Adama live bi fii lay amee kan leen ko léegi nii ngeen partage ko ñëpp jot ngeen abonné fii lay amee compte bi. bàyyil ma pare maa ngi live. Oh, très mal. am bongo carte benn caga fayu ko ba ci kanam ñi ngi ci carte gi. waaw ñi ngi ci carte yi quoi. partage live mu yegg 4000 personnes inchallah ñu commencé. na gaaw gars yi na gaaw tuuti taa amul. na gaaw tuuti. 4000 personnes Aïcha wàññi leen seen wax ji waay tuuti dégg ngeen. ok na gaaw. lii tax may bëgg bu may pare dëgg sa ndey yow Aïcha. doomu xaram bi nga doon xaj bi. baax na yaa ngi may dégg. Ça baiser dans sa tête. aja. Tu vas au Sénégal quand? Après. Cet été? Non. 2025. Ah ouais? Pourquoi? C'est ça. Non, janvier. si 4000 personnes man on est à 4000 léegi dañuy commencé. On s'en fout. léegi gars yi. Ça fait combien de temps? damay génne sa ndey bi ci biti de barki Serigne Babacar damay live. lii daam importé damay kat sa ndey nga génne. Je m'en fous. waaw. Il est baisé lui dans sa tête. Je m'en fous avec ton live. ba mu gisee gel bi ba tey amul jàmm. fay saaga lay def ak a mer Aïssa nee na Aïssa la. Merde pourquoi? kii day kat sa ndey de moo la gën a dof foofu waaw. Tu veux que je coupe ton live? nekkal nit Aïssa arrière. Tu veux que je coupe ton live? Arrière fii. Tu veux que je coupe ton live? waaw arrière. Une patate dans ta tête, tu vas voir. Ti fai in cazzare lei, eh? Sì, ma basta non ti tocca. Jabar ji de pare na pour xeex moom man de kaa bi xaw ma nu ma koy réglé ji man dama am kaa ñaara fi nekk. sama gaa bi moo gën a dëgg dans kaaw gi sax am ndaw kaawu am ndaw bii ko gën a garaaw. sama gaa bi day gën a ëpp doy waar kaawu am bongo. déedéet bul toog fii de. Aïssa kay na toog noonu rek. Non, moi si je pars là-bas, c'est la fin du monde. C'est fait de fii kay moom dégg nga li mu la wax waaw. Moi, attends, moi je vais juste expliquer un truc. déedéet bul expliquer trop ba doo fi expliquer dara fii sama live la. barki sëriñ wax na waxut ak yow munoo rek. C'est une baiser dans sa tête, voilà. waaw. 7000 mètres. Voilà, c'est une baiser, ouais, je suis en train de l'énerver. waaw léema rek. Je vais niquer sa mère tout de suite. waaw moi je suis pas sa camarade. boo ko waxee loolu dalay noq de. te kii am dof la dama lay wax leer barki sëriñ Ndao Kër dalay noq de. kii la de. Toi tu me connais pas. barki yàlla dalay noq. mais tu me connais pas. nekkal nit Aïssa. ah tu me connais pas. non bu ko kii dafa mën a xeex. que sur ma. xam naa kii non bu fi indi ay problème. elle me fait même pas peur. waa defal ndànk rek wuyu ma maa ngi ci problème mu am bongo bi. je m'en fous de ton problème. nekkal nit. je m'en fous de ton problème. moi sur ma vie elle. waaye nu may kaawee kaawu am bongo bi. nee na Aïssa kii nekk fi rek. waaw kii non kii ku nekk naan kenn bëggul sa morom. kii ne bu ma laalee mu katt ndeyam. kii ne ko waxuma ak moom boobu dugg sama 18. rek leel te kii mooy tooñ xam ngeen ne fu mu dem tooñ. mais ça va pas dans ta tête. waaw fii nga ñëw sànq naan waxul ak yow nga ko naan ko ay el xawma lan ak lan. dégg naa la sa yoon newul ci moom. waaw sa yoon brisé bala nga koo brisé kii da ngaa yaakaar ne yaa ko ëpp. ok moi je parle pas trop. mais yaakaar nga ne yaa ëpp kii. moi je te dis juste. waaw da ngaa yaakaar ne yaa ëpp kii. les apparences sont trompeuses. waaw les apparences baax na kii la dàq xeex. moi je te dis juste les waaw apparences sont baax na c'est une grosse pute. moi je parle pas avec les grosse pute. c'est une pute. boo ko waxee bu ko déggee noq la de. dis-lui. barki alxuraan karim boo ko waxee loolu. barki Serigne Babacar Sy. damay bañ problème rek. barki yàlla damay bañ problème boo ko waxee dalay noq de. barki Serigne Babacar Sy boo ko waxee mu noq la bul tooñ. nit du tooñ. comment on dit. dama ne la nit non dama ne la nit du tooñ. nee na bu nit du tooñ waaw. toi t'es malade dans ta tête. il est baisé lui. t'as vu quand waaw. t'as vu comment t'es mère elle est mère. nit du tooñ daal dégg nga li ma la wax nit du tooñ. waaw ah. waaw léegi nag wuy ma ñëw ci am bongo gars yi am bongo moom la ni kaa
am bongo de man mii tamit maa ko ëpp jox est-ce que duma baal am bongo bi maa ngi afale sax nee na nekkal nit nag nekkal sérieux kii kaful de dégg nga li mu wax ci italien. xam naa déggoo dis-lui en italien. waaw baax na. que moi Aïcha j'ai dit que c'est une grosse pute. waaw baax na. voilà dis-lui. mi amore mio. detto grande puttana? A grande puttana. No, non ha detto questo. Ah bah si, c'est ça. Raga, tradute. Non ha detto questo. Io voglio la traduzione No, di tutto quello che dicono. Perché giuro su mia mamma. No, ojo lolo. Elle n'a pas dit ça. Elle n'a pas dit ça. Sì. Ok. Ojo lolo de. Les commentaires. Vedi amore, ma guarda che io capisco. Sì, ma non si dice qualcosa, te lo dico. Come faccio a amarti così che io Ma guardo? perché te non vuoi che le spacco la faccia? No, non ha detto questo. Non ha detto questo. Ojo lolo. C'est vrai, elle a raison. waaw léegi wuy leen ma. C'est une chouin. Non ha detto Poverina, è questo. stressata, molto stressata, si vede. Poverina. Non ha detto questo. Lascia stare. Tu veux que je le mette en Google Traduction? ok léegi yow kattal sa ndey nga naan Google Traduction bu fi nekk di tooñ ay sa nit du tooñ ba ngay ñëw fii laa la ko wax waaw yemal rek leen ah déedéet yow kii da koy lekk billaay kii ko man Est-ce que toi je crois... non bul dugg Google di traduire di ko woon boo ko defee da ngeen jote de dama lay wax leen rek waaw dama lay wax rek bu fi tooñ waaw kay dama lay wax non tooñ baaxul waaw bul tooñ tooñ baaxul waaw lii lépp waxoon naa la ko. Ma parla male perché J'ai appelé poverina è Chanel. stressata, eh. waaw. J'ai appelé Chanel. Ça va ma vie? Tu vas bien? ok adesso amore incontriamoci su questo. Regarde Adam, dis coucou à Chanel. Chanel, ciao Chanel. Adam, salam alaikum. Tiens. Non. Passe un coucou, oui. Non. Voilà, tu vas parler avec elle. Tiens, parle avec elle, vite. oui Chanel je t'appelle après je suis dans le live. Quel dans live? Kata Sanenga. damay la je t'appelle après. Oui, je... Ok. Ah, mais donc Kata Sanenga. Chanel je t'appelle après. Ah, t'as dit mon cœur? Ouais, go. Ah, Chanel, elle a dit mon cœur. Elle t'a dit, elle t'aime beaucoup. nee na nekkal nit daa am lu may gérer nii damay def waaw. gars yi kaawu am ndaw bi moom la ñuy waxtaane mais fii kenn mënu fee kaa. nee na Aïssa fi ñëw di xuloo kii ñoom ñaar ñu nekk fi kii ne bu xamee li muy wax da koy dóor nekk leen ay nit. C'est une pute, wesh. bàyyi li nga koy wax. Cosa ha detto? Ora mi dici cosa ha detto? Sì, no, parla telefono. Non, même pas. Parla telefono con un altro. Ma parla di me? No, non parla. Amore, non mi dire le cazzate. Non parla di te. Perché deve parlare di te? Cosa senti tu con lei? Non parla di te. Sì, è da prima mi fa così. Sì, parla così. Non parla di te. Waxul ak yow. Cottu ndey di rek. Ma yéen kaawu am bongo bii du ma ko aj. Qu'elle sait pas. ah am bongo yow nar nga am chance de ci katt gi nga katt. Quand va revenir. Nanu concentré wu ci kaa bi. Il va revenir à Guinée, les meufs. ma lo so, Attends, je vais eh. appeler ta copine. Che? Guarda, dicono parla No, ma loro non ascoltare quello che dicono loro. Adam, je vais appeler toutes tes yow noppil waay ngay wax ay copine nag kattal sa ndey nga noppi ba yow nag xeex ngay mujj de fii boo fi génn ci gaale bi xam nga man damay bañ nga xeex moo tax boo xee dara mën a ko Je waxoo vais appeler toutes tes copines. waaw Tu vois? waaw elle est malade amore elle est chère è malata, poverina. waaw Je vais appeler Caraba. Attends, j'en ai une sur Attends, l'autre Caraba, le moi. Moussa fi rek am nga kaw ba mën a lijjanti. Am nga kaw. Attends, écoute, Caraba, elle a dit. non Sarif waay ngi Non, de Caraba, écoute. non man samay Non, nuyu écoute, caméra attends. non damay laaj maa ngi ci am bongo Écoute. maa ngi ci am bongo jàppal maa la ngay def am bongo génne koy ci laa ne nii maa ngi ci am bongo waay Sénégal ñëw leen léegi nag gars yi am bongo amore devo contentarmi questo programma qui waaw gars yi waaw J'ai appelé tous tes ex. Tous.
ok gars yi am bongo dafa katt benn gel fayu ko moo waral vidéo bii ngeen di gis si meeku woon na ba katt ba pare léegi nag gel bi nee naa ko jël nga koyu bongo man léegi nag man xam nga la laa bëgg damay woo Fifi parce que Fifi mooy ménager am bongo su ma paree ci Fifi damay dugal gel bi am bongo ngi nii da koo katt bay si meeku nii doo ko solo gis ngeen nii Oui, sama de oui yaay oui. yow lay wax ba doo ma fay sama xaalis tey laa gisul. am bongo ngi nii dafa katt ba pare bañ a fay. katt ma ba pare doo ma fay sama xaalis. fais la photo si am bongo am bongo dama koy fay. am daa katt ba pare fayul. ma xool vidéo bi. yow lay dafa katt gel bi fay sama xaalis tey laa gel bi ne ko katt nga ma fay ma. yow da nga neex. kan ma katt ma ba pare ne doo ma fay am bongo fii amul ak tamit way Yaya Jammeh li mu def mooy yéen woo geer ba mu ñëw nga koy fay. mu naan borom tur naa borom tur dana kat waaye dégg naa am naan borom tur naa tey ngay xam xam. mais gars yi gis dégg leen am naan borom tur laa lay wax ba doo ma fay sama xaalis tey laa gis. am katt fayul naan borom tur laa katt ma ba pare ne doo ma fay sama fii amul artiste amul data ndayam laa. xoolal laa abakal borom tur laa xamoo li ma capable xam. yow baaxoo Adama barki Yàlla lii baaxul de. waaye yow am katt la fu jàmmoon li naan borom tur laa yow am bongo yaa bon am yor ay jabar borom tur kay yow katt nga ba pare naan borom tur laa non am bongo esa bi lii Fifi laay woo ménage yéenam laaj ko lu mu xam ci katt yi moom ba mu ko yëgee nu mu réagir ak am bongo. J'ai appelé tous ses ex. Voilà, je suis fatiguée. Moi, je suis pas l'ex d'Adamo, pardon. J'ai trop mal à la tête. Voilà. Il dit qu'il va m'appeler après. Il sait pas qu'il est bloqué. Il est bloqué, supprimé. Voilà, comme ça, il va jamais t'appeler. allo Fifi maa ngi ziar yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi en ligne. waa ok Fifi maa ngi nii ci live 10 000 personnes ñooy seetaan haut-parleur laa la def te du yëngale xew. waaw Adamo man yëg naa lu xew. waa comme que yow yaay ménager man sax xawma kañ nga doon ménager ndax man journaliste laa la xamee mais dañ ne ma yow yaa koy ménager moo tax ma woo la ci am bongo kat yi nga xam ne jot na koo kat ndaw si ba ndaw si te fayu ko te vidéo yi di wër dëkk bi yow loolu ba nga ko waxtaanee ak moom wala nga dégg ko nan la la nouvelle bi dikkale ak nu mu demee. waaw déjà boss man xam nga respect la musa am ak yow. waaw loolu moom dëgg waaw wax nga dëgg de. wax ji rek ñu ko ci defee comme. waaw wax nga dëgg waaw wax nga dëgg respect la. non loolu moom dëgg la. voilà am bongo dëgg la ci journaliste dama xam ne mais tamit yàgg naa manager parce que fii ñu bëri ñu am tur. waaw ay manager naa leen. waaw voilà donc am bongo ñoo bokk Kaolack mu gis ma maa ngi moom ñuy liggéey. waaw te li ma gis ci vidéo yow boo ma woowutoon sax man dama lay woo parce que xam naa ni affaire yi dañ ci jot yow parce que quoi qu'on puisse dire Sénégal kuy def dara dina la woo yow boole la ci. waaw te xam naa ni xale bu jigéen bi thème boobu dina la ci woo. waaw man bu ma ko gisee automatiquement man amutoon temps woo la parce que maa ngi woon ak sama artiste taxaw doon wax ak moom doon ko indiwaat doon ko delloo si ci àddina. waaw li ma lay wax ba pare lu ma lay wax nag mooy. waaw li ma lay wax Adamo déglu ma bu baax. waaw. texee noonu gis nañ ko fi ba taay texee jigéen gis nañ ko fi ba taay kii am waru ko jox dërëm sekk toj am xaalis musul waxanteeg am waxu xaalis gelu am la woon dañ may déglu gelu am la woon am bu mu takkee jabar ci la ko am ñoom ñaar dañ doon génn am bàyyi ko takk keneen bu mu takkee keneen nag accepté wu ko ci noonu nag yàgg na ko teg ay pression ne ko dama la bëgg a gis dama la bëgg a seet si am di daw parce que am xam na lu tax mu doon daw. dernièrement bii sax man bokk naa ci ñu accepté femme bi ñëw seet si ko parce que dama ne ko am nit bu la woowee bu la joxul dina la wax. kii boobu ba léegi moo ngi insisté da lay seet bàyyi ko mu ñëw sa kër parce que am kenn du ñëw këram. waaw wàññil volume bi tuuti waaw ñu ngi lay dégg ngeen ni wax nee na gelam la woon. waaw naka tey lii la doon préparé. waaw ma ne ko nag buy vidéo bu ma jotee. waaw mais am dafa nelaw ci benn côté bi parce que comme que yar na ñaari jabar rek dafa waroon a toog ku sóoraale loolu foofu la nelawee.
waaw mais moo tax Adamo danga may déglu. waaw yow rek laay déglu waaw yow laay déglu waaw. yàgg na bañ loolu dama ne la yàgg na bañ loolu man maa ne ko kii bu la waxul dina la jox ça fait des bu nga takkee jabar ba léegi moo ngi lay woo naan la daf la soxla man maa ko wax loolu. ma ne wuyu ko ngeen déggu donc am na yoo xamante ne aussi boo xamee dañu xam ne ndogalu yàlla mais leen naa la ko wax am bongo kenn musu ko dégg ci lu ñàkk fayda. tey de moom mi ngi ci affaire yi moom. jërëjëf mus nga kaaw te musoo dégg kenn ku wax am bongo lu ñaaw yaayam da kaa gërëm baayam da kaa gërëm. musicien bu ñëpp respecté la. ku dem ba def featuring ak Wally Seck di def featuring ñoom Ngaaka Blindé ñeneen ak ñeneen ku nekk la woo kooku ko am respect nga. fii nag dama di préciser waat du problème mu xaalis femme bi moo doon wax lu muy wax naan dafa am xaalis mais am depuis bu ma wax ak moom nee na ma musuñu wax ay waxu xaalis ak ay lii dafa am problème. loolu man kay woo muy sonné rek xam naa dafa kii bee ko jàpp. loolu moo lay bëgg a wan ne waxul dëgg gis nit bu waxee dëgg doo daw. non ndaw si dawul de ndaw si moom dawul mais am laax maa ngi koy woo rek muy sonné. am munoo ko jot parce que man maa ne ko bu wuy kenn. waaw lii ñu ko def c'est la première fois lii di dal ci moom. c'est la première fois lii di dal man mii nag en tant que manager am te man mii ko jox ndigal amaana ne su ma ko waxutoon wuyul femme bi du ko wuyu. tey lii affaire bi ci këram la amee kër am la amee kon xam nga ni lii du lu mu préparé woon mais femme bi fexe na ba def ay FM te jigéen bu rëbbee du sooy am yow Adamo. jigéen du rëbb bu ko di sooy. donc lu ma lay wax nag mooy affaire xaalis amu ci affaire ñàkk fayda yooyu noonu amu ci. loolu moom dama la koy teel a wax. waaw léegi baax na man dinaa jéem a jotaat ndaw si. d'accord baax na si kanam jërëjëf dégg ngeen ménagère am bongo li mu wax Fifita nee na gelam la woon waru koo jox xaalis sekkuñu xaalis ba mu amee jabar la doon génn ak moom wax ji daal dégg ngeen ko après ma xool lu ngeen ciy commentaire mais man li ndaw si wax laa gën a yaakaar parce que ndaw si nee na am da koo yoreel xaalis da koo katt fayu ko parce que da koo téye nii di ko filmer ama ngi sol caleçon bu weex koo yaa ngi lang mu ne ko amul data ndayam am naan ko suturaal ma nit kii ku ma xam lan kilifa laa ci dëkk bi cey c'est que kattub géwal moo naqari lijjanti parce que koy yi bu ni rangi comme ay tama doo ko fekke bongo maan yi la daloon am bongo dalu leen la daloon am boo dalu leen moo yéen woo geer ba mu ñëw woo gel ba mu ñëw ma ne woo gel ba mu ñëw dindi koy ba nekk ko ca cabax daat koy katt yu saf ne ko man duma la fay man duma la fay Sénégal li daloon am bongo maa dalu leen li daloon am ba dalu li daloon am ba dalu leen li daloon am ba dalu leen oogel ba mu ñëw dama ne oogel ba mu ñëw dama ne oogel ba mu ñëw simi pantalon bi taxaw koddal roof ko commencé kat daanu daan ne ko duma la fay maa lànk duma la fay te am na son damay bàyyi amore mi yow am na way wudul fay la daloon am ba dalu leen la daloon am ba dalu leen la daloon am ba dalu leen oogel ba mu ñëw dama ne oogel ba mu ñëw dama ne oogel ba mu ñëw rocci caleçon bu weex ba simi koy bi ne ko ci cabax ne ko maa lànk duma la fay maa lànk duma la fay xam nga Fatou mu ngi fay. kuy Fatou. xam nga Fatou Fatima ngay wax. Fatima waaw. yaakaar naa ko de gisuma ko mais yaakaar naa ko waxoon na ma ko de. la daloon léegi nag xaaral ma woo ndaw si nag comme que jot nañ ménager mu ne katt yi kii ko dañuy woo ndaw si borom katt yi la ñuy woo. Tu le sais ou pas? Quante persone ci sono? 10.000. Ah, pensavo fossero cresciute. ndaw si laay woo
soxna si maa ngi ziar léegi lan jël ci live bi ménagéru kii ménagéru comme tëdd am bongo muy Fifita nee na waru laa jox xaalis da ngeen doon génn yéen ñaar génn la woon léegi kattu yooyu mu la kat daal nekkuloon kattu fay mais kattu réalité la maanaam kattu amoureux la léegi nag maa lay woo jotuma la boo gisee sama appel nga woo ma léegi balaa waa live bi dem faaw ko katt gi faaw mu reer dana bari buri wi nag ndax maanaam koy bongo man ngay encaissé wu ak tëggkatu sabar ak forkati jémbe maanaam coow lu gën kaa gudd boo ko mayee benn une semaine bu dal dina fay mais woo ma léegi nii ok kon maa ngi lay woo léegi boo liiree sama message bi nii ma woo la waaw ma woo la bu ma la waree woo rek wax ma ko su ma la waree woo rek wax ma ko ma woo la Elle filme. Douaira, merci. C'est le film. Voilà. Nena, essa. Ya mutual. Elle s'appelle comment? Voilà. On n'a pas entendu. Non, moi je n'aime pas les histoires. Ok. Voilà. gars yi léegi dañuy dugal ki nga xam ne nii moom la doon katt yi moom la ñuy ñëw dugal suñ ko dugalee après déglu comme que déglu nañ cadre kii bi. Non, moi je suis gentille au fond de moi. J'aime pas les quand je rigole. Adam, depuis quand tu sors avec une meuf qui filme? ndaw si laay ñëw nii moom. salaamaaleykum soxna si. allo salaamaaleykum. Soyez patient. Il faut parfois vivre le pire pour obtenir le meilleur. Vous devez parfois endurer le pire. Une épreuve pénible sans la première. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. maa ngi ziar yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm sant yàlla. ça va na nga def Sénégal gi lépp nag ñi ngay masawu li la dal. Fifita laa doon waxtaanal léegi nii muy ménagère am bongo bi dugg na ba expliquer sénégalais yi nee na am bongo li mu seqal ndaw si dëgg la mais li mu seq ak moom
waru ko woon a jox xaalis moom ndaw si dañ doon génn ñoom ñaar dañ doon génn léegi nag ba mu amee jabar ndaw si di ko topp di ko bëgg a gis ba mu demee nag ba koy bëgg a gis man sax maa ci jàpp pour mu gis ko ndeke da ko doon gis pour toroxal la nee na amul benn xaalis bu mu la war a jox nee na nee na daal laal yi naturel la ci ay waxam léegi nag Sénégal ñu ngi lay déglu réew maa ngi lay déglu. manager am boobu di Fifita li mu wax noonu amul. waaw li mu wax noonu amul ndax man sama diggante kooku dara leeru ko ci woon daf ñu daan gis nii rek waaye li ci biir xamu ko. donc bu amee ku la mën a expliquer li nekk ci sama digganteeg am da man la mais du Fifita. waaw loolu dëgg la. waaw yaay ndeyu mbi léegi de c'est que sénégalais yi ñoo bëgg a xam lu leen leer rek ndax booba tey ñu ngi naan ma indi ko ma ne ko incha allah dina ñëw ñu ne ma njëkk la jël kon Fifita ma jël Fifita mu wax mais yow yaay ndeyu mbi léegi maanaam Fifita moom kattul kenn kattu ko yow yaay lépp maanaam yow la sénégalais yi di déglu jamono ji dëgg la xam nga am ndaw mën na dem wax ko li ko neex li ko gënal moom. waaw mu wax ko mu gëm ko. mais man ndeyu mbi léegi maa la mën a wax li nekk ci sama diggante ak moom Fifi li mu wax noonu du benn dëgg. loolu du benn dëgg man topp ma ci ginnaaw benn góor di daw comme li ma la wax sama fans la man dama ko mës a bëgg ci loolu nag la profité ma wax ko sama problème mu digal ma lii mu bëgg cee génn carrément. mais loolu baaxul nag loolu du fi amee. léegi nag Sénégalais yi dañoo jàpp ne yow yaa bon parce que deenan boo amee besoin mënoon nga koo lijjantee neneen lu dul joxe sa bopp mais yow comme li nga wax ne loolu moo nekkoon sa dernier choix. waaw parce que besoin boobu noonu li tax ma am ko dem ci moom wax ko daf maa mës a fajal sama soxla moo tax rek ma am yaakaar ci moom xalaat ne su ma demee ci moom dina ma ko fajal comme ni ma mësee woon fajal sama benn problème. léegi ba mu la mësee fajal sa benn problème ba sequ leen dara. boobu sequñu dara waxuma sax waxu lu jëm ci ay relation man ak moom. mais léegi nag après comme que moom joxu la xaalis sa yaay jooju noonu soxla woon urgence nan nga mujj def ba affaire bi kii. déjà am naa ci lu ma metti. waaw. am naa ci lu ma metti ndax problème bi mujj na yegg foo xamante ne nii. Adamo bilaay man bëggatuma sax di wax ci problème bi bilaay parce que dafa xaw a kii daal. non man demande ma la laaj mooy sa yaay ndax mujj naa tane wala mujj nga kaw lijjanti ba li nga bëggoon mu am ko te ko jotoo xaalis bële. sama yaay mujj maa lijjanti problème bi ndax après lii xew dafa xew nii problème bi ku ci nekk di ma woo di wax. ok ba tey nii sax problème bi ma bëggoon a faj noonu fajuwut parce que daf maa waroon a jox xaalis bi ñu pare mu sol ay tubayam ne day jug dem. nga ci nga ko filmé. ci laa ko doon filmé noonu. ngeen di saagante ñaar ba xeexu leen. ba ma da doon xeex ak man di nangu téléphone bi di xëccoonteeg man téléphone bi. waaw mais xoolal loolu rek. waaw parce que man sama xaalis rek laa ko laaj li mu ma digoon ba tax ma seex ak moom li ma seex ak moom xaalis boobu laa ko laaj. mu changé ci diggante bi ni mu doon waxee ak man sax waxeetut noonu changé mel ni ku ma xamul. mais ñaata la woon xaalis bi. 150 000 rek la ma waroon a jox. 150 000 léegi man après yow boo coupé man da nga ma yónnee sa wéef naa la jox 150 000 affaire yi dégg nga. waaw d'accord su ko defee nga seere sa yaay dégg nga. merci beaucoup lii nag bu mu la dalati beneen yoon dégg nga. d'accord naa ne soxla day am mais lii moom bul amati soxla ba def ko. maa ngi jégalu nit da ngay gore di ba ba ngay dee leer na. dëgg la. ok baax na xéewal. jërëjëf. bu ngeen jógee joxe seen lëf yi naan problème mu mama wak sama yaay daa cancer rek daa cardiaque te leer na ma boo demee 31 bi la ni passé wu di ko présenté yéen cottu ndeyam liggéeyu leen ko xaaral man jigéen bu Sénégal faaw ma kat seen ndey yéen liggéeyu leen téléphone bu bees iPhone yéen a koy njëkk a am. cheveux naturel bu yegg si xottu tàddi yéen a koy njëkk a am dàll bu bees yéen a koy njëkk a am yéen a koy njëkk a am koo ci wax demal menace yi mu saaga sa lëfal ndey demal jaay pom mu lekk sa data yaay demal jaay socc mu dugg sa biir lëfal ndey Guinéen koy def ak Malien yi ak ñag yi ñooy jaay ay pombiteer di jaay ay batanse di jaay ay nawe di jaay ay guro ñu bëgg ñu génne leen dëkk bi ndax dañ faa bari te ñuy daan seen doole liggéey yi ngeen nanguwul ta def ñoom ñu koy def foo jaar jaay sa lëf foo mën a jaar joxe sa data foofu la leen ñag yi rawee yéen lu bëggeen ngeen de ko yéen a koy njëkk am kattante koo ci gis ñaari yoon ñett mu ŋàppi data bi yow sa jëkkër sa far day nekk ba Amérique nga nekk Sénégal ngay yi sa data yi ubbi nday yi sa kaaba bi naan ko papa xoolal lëf lii
tey dama ko wat pere bu bees laa def weer yi dafa màgg papa li neex na la xoolal maccal yaay boxoom koo ci wax muy prononcé mais nag ku lekk ko yu gilim yaay boxoom franchement neex na koo ci ruux muy bëgg a day man jigéenu Sénégal yi lu leen dal ñoo ko teg seen bopp mënu man ci ñoom lëfal ndayam kattante guddi kattante bëccëg def lu bon rek bu ngeen jógee naan Adama dafa bon Adama daa bon Adama du suturaal boppam mais yéen a dëgg seen lëfal nday Adama kaa bu fi am ci réew mi da koy jot parce que xam na nan la Adama di doxee man sama jabar ji ma yor veeni quoi amoore veeni quoi kii dama koo xamal li may def ci internet bi dama ne ko bépp jigéen buy génnee datam bi maa koy woo ne ko kattal sa ndey nga taxaw lu tax nga génnee sa lëf 23h t'avevo detto quello che faccio uno? Sì. È la stessa cosa che ha fatto una ragazza. È andato a scopare con una persona, lo doveva dare i soldi, non gliel'ha dato, ha fatto un video. Vedete perché lui fa queste cose? Proprio per questo. E lo fa per noi ragazze, non... o no? Sì, perché a me non piace queste cose. Bisogna lavorare, fare le cose per bene. Avete visto? Puoi scopare, ma cazzo fai dei video? Cazzo fai video a mandare? È giusto così, Non mi piace così. Adam, il y a les gens, ils toquent. Ok? Hai capito? Ok, demal ne kii dama ko wax li may def lépp nee naa ko képp ku wane datam man Adama maa lay woo dëgg sa ndey xale bu jigéen boo ci wax muy ñapp ndeyam soxlawul maçon yi koo ci wax ne ko dama lay may maçon wala feeraay mu saaga sa lëfal ndey ko ji xale bu jigéen boo ne salaamaaleykum maaleykum salaam mu ne la ça va sëñ bi ça va na nga def te dañuy neexal badde yaa ngi si jaamu naka dëkk bi ça va tur bi nga ne ko mën la Moodu looy liggéey nga mu ne xool ma noo mën nag maçon la professionnel dalay bàyyi ba nga dem nga duul ba dem mu ne la kii xamul xetu si li bam de bu fa yàlla bu fa yaay ja nekk rek ne la yow yaa tuuti bët yow looy dee maçon looy dee ndeyu maçon wàññi la nag ci biir nit ñi mais bu ñëwee laaj la ne la ça va so na nga def sëñ bi nga ne ko jàmm looy def mu ne la man damay football mu ne la ba pro nga te niñ koy waxee nag yow pro nga ne ko waaw man damaa signé Manchester United wala dama signé Paris def naa prova jël nan ma léegi mu kontaan pro la ni wër ñaari yoon ñett ba pro nga pro yi di leen kat nag yow mën nga koo nax ci pro sax kattee ko ci pro mu am doomu pro te doo lafal ndeyam góor gi fi duul rek jigéen la dulloo ndax xam nañ li ngeen gëm sëy léegi yi xool ko comme contrat ay kayit yu ñu renouvelé parce que 6 mois nga tas ana ñi fi am xaalis ñëpp dañuy tas ak dem parce que sëy bee dëgguwul wala kaane yi seen sëy yàgg na man de sama yaay ay at la sëy mu sa tas barki Serigne Babacar Si doom yi sama yaay am yëpp sama papa leen jur sama yaay doom ñi mu am yëpp sama papa leen jur mu sa tas benn jëkkër la ma sa am moom lañ ko xamee ba fii may toll barki Serigne Babacar Si mu sa tas koo ci wax mu ŋayi data bi léegi lëf dem na ba amatul valeur data léegi caraxu duus sax ko ëpp valeur ci kaw xam nga bu ngeen demee ba caraxu duus yi ñuy dayee di ko sangoo ëpp valeur ci lëf ci kër mais lëf amatul valeur jigéen ñi kenn bu ngeen jógee naan Adama day suturaal jigéen Adama ko bon la Adama du ko baax yow mi ŋayi sa data ubbi ndey say tànk filmer sa coppret baaraam sa bopp jël ay banaana rof ko ci ay carotte ay batanse yónnee ko safar takku la du faratas yàlla du sunnas Muhammad mu jël vidéo yi katt ndayam ci àdduna ba Adama jot nga naan Adama xaawi sa sutura yow yaa katt sa data nday xaawi sa sutura Adama ubbiwul say tànk ngayiwul sa lëf filmé wu la yónnee ko ni déedéet yaa ko defal sa bopp doomu xaraam yi ngeen naan ay Adama katt leen seen nday waay Adama lu mu def Adama day defar réew mi ñu bon ñi lay tànn di taxaar seen nday waaye yéen a katt seen nday bon waay yow
nga nekk jigéen nangu ñu lay katt di la filmer ak kattante ni mu araamee. musuma gis lii ba ma juddoo ba tey. léegi nag dinaa leen jël ngeen wax seen devoir